yok ci tiant rek moy lo xamni buñ ko wax ba dem jot nay duñ ji ñoñu dama bëgg ci ñu leen fi téwal moy turuskadi di leen jottali seen kaddu tiant dam ben xissa bo xamni dama ci am luma leer to boko onetle muy njariñ te ñepp jariño ci ta dina yeñu bari ci ñom muy sérieusement ngi xassida ties dalima dama ma dem simple la niko man de dañ ma woy Ousmane bi xassay biñ ma woyé nak dañ simple la lam ñu nogo dafa par bañ ko waxé la ni ko wax di nga gudd fan ta ba ma koy wax kat mbacké tikuma ko fenn monsieur blandi ko wajile dans la sanxel xassida yi man nañ lepp lool man de Ousmane gi xassay lay wax et même wax lo sepp xal dan man fon dan niko ndax bala sa baye du tuddé boole nak boole lako ci mon ko dédé mon ko ko lolo ko may dan ni tek sepp xal dan ko kon yitté lako may né ko boone mé nang ko ngéddé da fay don soñé bo xamné ndax li sin xal ngi wax ci diw marax diw bisri amna ñu ko jëlé aduna lool mom ñoo nga concerné diko def ngir gistal waye dafa am ñu wir ño xamni ñu ngi leen ko woyé ta fonk guñ fonk xajida gañ yor def ko mission do mat diko lang guddi becc motax nit ñi di leen ko woyé ta ma gis ñu bari ño xamni da am fuñ joggé ñew fi manam dañu joggé ci barab ñew ci barab ta bo xamul fuñ joggé manam ak fi ñeksi manam do xam dox bi ñu dox ndax ma gis ño xamni dañ ya soli kap xeyni dootuma ko sax am la fa lay sol di karawat xeyni bëggutuma ko maxtu la la xey wotal dan tok sigaret ni bëggutuma ko legi ab socc la yor dan soli pantalon ni bëggutuma ko legi tiay lay sol dan soli costume dan ni bëggutuma ko legi ab xaftan lay sol wala bayla dan ni lu ne dan ni bëggutuma ko legi xajida lay jang ta bañ nekk ci sen yoon wo fofu amana ci ay dagantal ñalé xamni da ngay ko xamni football rek day jëf ko xamni da ko bëgg bañ ko koy woy mo dama japp ni soñu gona yi ci bañ ñu na xébal yoon yu ñaar ngir bañ ñu ko man ñu ko bañ téel ñu ko léral ñi bañ ko def ngistal waye bon yi nañ leen di dimbali ci yoon yi ndax ñun dama la ñam buñ dawé bayyi lu bon lepp ñu wacc lu baax li amu ñu fi jamm tay katanu wul ñen lool yaaka na leen di yokkat lo waaw motax mo bëggoon nit manam loolu dafa neex ndax amuñu yeen takante bu gëna dax xasse dakante lay dafa neex te day soñé te loolu do moy seen yité loolu leele ñu man ci agresser di lañ ci ki ñoo xamni dañu xébal lañ nek waye dañu xol fañ joggé ak fiñ ñew nak li fi am li doom lañu mëna wowe li doom lañu mëna sagalé li doom lañu mëna loolu am soñé bu ko defé yu mel non ñu ci bayyi xel di len ci soñu bu baax di len gor di len gor ndax dafa bok ci lim wax ci ñun ñi jité gone yi li nga xamni ay dik waye amna lo xamni buñ ko buñ sétane koy def buñ ci xefé tout rek day duggal ak nonu ci mbir kay la dañuy jaay xet rek ko xam sey def nak na diw ma rax am lolu amna ñu mi démé rek day yakkat lu bari wax bu ko né ak nonu la yéne waye dal bu dul lu aram ki nga xamni ñew na ci barab bi dal ñew nango and nit ñi ci lu baax dal di tuddo lu baax nañ ñeen soñu ci lu baax lolu manam tañ gorgolé ci bu baax nama ñepp ba ak nak ndax ñooñu mom dama leena xam bu wéré xam fañ joggé xam fiñ ñew xam lañuy dox taw bokku ci seen biir bu wér man leena man du aw lay rek dama li may lolu dox dama ko top bamuy wér kenn ku ci nekk ñu bari mo xam fiñ joggé am do xam ay rapport lañu won ñun ñi ay nangam bi ñewati fi nak di dundu sëriñ bi di dakandolo xese yi loolu ma japp ne nañ ñeen ci soñu tay bañ leen loolu leer ak baax ñu mën ko jëlé ngistal waye ñu gën nañ ci soñu ma ngi déggul baax wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëjëf kon ñu bay xane